Tuba, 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 ubi len seeni xol ak seeni nop ma ubi seeni xel ak seeni bop ubi len nop yi tatan xel yi ma wax ci jëm jidul jog ci xol yi bëgg nak ngeen bokuma deglu mo waral ma dik fi di yeglu damay ku xébu di way ku yéme kon ci seen kanam la koy jéme xamna ni nak ken ëppuma soxla tay ne way ko gëna jafé lak ñay da xam nak way ko man na yomb da nga nan lu yalla gëreemul da ko jomb xamna ne yit sa bu du foot bopam te nit doyul sédé ci sopam waye lima koy bëgg bëgg duma ci rax lenn lu dul dëgg ndax dana ko fekki kërru dëgg te bëgguma dajé ak mom di sëgg jéxétal Ouais, hein? Ouais, hein? Léglèque, son bonheur, ma quoi? Léglèque, mou digal, non? Et le moment, ça digal, n'y a rien, bin de n'a quoi? Le moment, digal, hein? Je m'en quoi, fatigue. Khadim limi wax ci xuqa yarawna anfusahum dunal wara abad wa annahum lam yaliqu bil karamat wa annahum afsaqu al fusaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ajabat nit ñu yalla yi daawuñu jappé sen bop ni am nañu dara wala gën nañu kenn dañ daan wacc sen bop daawuñu wone ben karama daawuñu wone ben lo xamanteni ni rek dana tax ñu tegg leen ci kaw nit ñi dintu yalla itam nak ko xamne moko diglo deug gesku gesu ko deug da nga xamne ki nitu yalla la da nga ko da wax yalla mo xamou nitam waye ci li xel ci xel meuna yam ak ak yek da nga xamne nitu yalla ab jotaayam mom amul dara lu ko meuna wetti ya xali ak reccu la defon reccu ku nek reccu ndax señ bi fofolo ni da ku nek yaangi dencion lo xamne moy gon laccu nang moy laccu nang nang a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه
فمنهم من قد أنعمه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا سونو بوروم لاي سوب مو ديف سي كو نه لو كو نه ساك تي خام خامم تبوكوكو وغنيل كو اي كيراي با مو فاف دي كيمان نام باكان بو موس دوندو دانا موس دي وايا امنا تي جامني ني دول فاتو دونتي فادو ناج ساخ نانيو با فاو تي خولو مبيندي في دكي سيني خيل سين تور دوتول فاي با فاو سيني جيفني خاص ku xol gis ku lamb daj beut nañu frontière yi xëtt barrière yi noté réewu téru yi xajatuñu ci kër mbaté askan wala tarixa ñom dal léru xam xam ak tawhid mo leen yittel sunna lañuy xëntu siratal mustaqima di seenu yoon julit di seen mbokk ragal yalla di sen melokan dine di sen ndeugar lay ken ngi ni ci ñoña di doomu cheikh mam cheikh ahmadou kabir mbay cheikh ahmadou kabir mbay momu kuñu wax seigne babakar mbay moko jur seigne babakar mbay tim kuñu wax seigne sayar mbay moko jur seigne sayar nak mom mo joge won dekk buñu wax mbayen tias de ñew ba louga lool motax seigne sam feñe louga seigne sayar momu de ko mo joge mbayen tias de dali sant ci louga bi nga xamanteni yalla dogal na seigne sayar mbay momu dadi nelaw mam babakar koolo mi nga xamne moy baye mam cheikh beug ñibi wat jolof gam dekkon ci mbayen tiaste aksi ba dekk buñu wax bokul ci kokki yalla dogal mam cheikh gane fa aduna bam fa gane aduna nak ñim andalon ne ko comme nawet jotna dañu bëggona dess ci dekk buñu njaamur lool mo waral mam babakar koolo dadi joge dadi far dem dekk buñu wax pété warak bam fa ñëwé nak nawet fa ba nawet ba jall mu bëgg déllu wat jorof gum dekkon wa dekk ba dadi dajalo né dañu bëggoon babakar momu tok fa di leen jangalal wa kër ga alquran lool mo waral sant gi nga xamné mam cheikh res na ko ci njambur bi nga xamné yalla dogal na tim mam babakar ko lo nelaw mam cheikh dess pété warak ak ñaa ak ay magam ben magam buñu wax abdoulay mbay bam fa desetim fofu la nek ak ay ñim bokal bay ba yalla dogal mu mag ma abdou mbay momutim di magi mam cheikh mo sañ ci dekk buñu wax deppal bi nga xamne seigne touba mi ngi wër ci rew mi gis kep ku bax rek mu set la mo xam mu ngi dundu wala genn mu gennat na ci la dem ba dajé ak bi mu ñëwé yalla bolé ko ak mam cheikh ci dekk buñu wax deppal lañu jëk gisante bi ñëw fekk nañ fa seen mag magu mam cheikh bu ñu wax ma abdou mbay ci lañ fofu lañ jëk dajé mam cheikh kon ñu wax né bokk ci askanu mbayen tim seen tialla la dafa dama dem ba ci abou bakkar sadiq mi nga xamné mo jëk gëm yonnate bi sallallahu alayhi wasallam ndax mam cheikh bokk na ci ay xasaay dañ ñu wax né inna banu bakrin al ma'ruf majduhum tiladun al ilmu thumma al mansib al ali wa lam yazal minna khat sayyidun sanadun yi kulli dahrin kabiru nafsi wal hali mam cheikh dafa wax ne mom askan bi mu bok di askanu mbayen dafa bok ci seti sayyidina abou bakkar sadiq lañ bok neena ci li xam xam moy seen ciosan neena tim yalla def na ci askan wowo jamono ju ne sang bo xamne dañuy wëru ci mom ci bepp jamono yalla da ko tay def naka jek lol moy koku mo ciosan mam cheikh doomu cheikhana ahmad al kabir mbay la cheikhna abik ahmadou kabir mbay mi nga xamanteni ci mo ne won kanzul kunuzi bi fadlillahi qad jaani fa kayfa lahu bihi rahmanu najani kanzun mata safirat aidul hudat bihi nalu munahum wa ramu halatal jani del waxat ne
aymanuna maghnamul afina qatibatan aysaruna mu'minun fi yawmi ahwali del waxane bidayatna lil awliya nihaya nihayatna lil anbiya bidaya koku moy wajuru serigne sambay aw turam xam xam lay tektale mag mo mag te mag lañu ko duppé te xam xam ba ak manduga ak wilaya ga lepp jël nako wa turi mom li gëna siiw moy serigne sam waye turu wañu tafli ca nopam moy momar diara magi serigne touba mamor diara lako tuddé di magam ndax ko le rek mam cheikh mbay la won lu yagg xam nga mamor diara da nañ ko wax itam serigne sam lolu tax serigne sam ji law mais mamor diara la tuddu magi mag magi cheikh mudou bam radiyallahu ta'ala ci sayr mom lañ ko tuddé netali nañ ma ci circonstances yi mu ko tuddé bis mam cheikh dafa tok jigen ñi nekkon ci peggam di xolli gerté mu melna lu xawa gëm beut jigen ñi ni ah señ bi kat melna ni dafa xawa gëm kon niñ leen fatu te wacc ko mu noppal biñuy jog mu daadi xippi xol leen ni leen ah de melna kuy kuy waajo toxu de ñu ne ko waaw dañoo yaakaaroon ni da nga gëm beut mu ne dedet gëmuma beut de sama mag ju bax ja mor jaara mo fi jaar legui dima laaj tour te ci zahir boba mamor jaara joge na fi aduna ñak mamor jaara kay magi mag delu taxi alhaji malik may mawdo ca moma at la baye sam feñ kan nara andak cheikh murtada yobbu woteb l'islam ci rew yi bi nga xamé ni señ sama ngi gan aduna yi fekk na mamor jaara genn aduna fekk na mu wuy ji borom mamor jaara 1921 la fi joge muy at mi nga xamni ci le seigne Moutada Mbake radiyallahu anhuma gané aduna ci dewon se le seigne sam gané aduna muy 1922 ñu nit luñ ko xamé moy dañuy laaj fi seigne sam ban ané la joggé aduna ndax ñun gis nañu carte d'identité am xamna liñ ci xam amna ben doomu bajjenu seigne bi ñuy wax seigne Mamadou Thiam mom ci bopam néna ma mangi magé Serigne Sam ñent wër té mom mi ngi judd woon octobre 21 amna bo xolé octobre novembre décembre kon Baye Sam xeyna ci njalbeenu 22 ga lay doon ah mi ngi gané aduna nak ci kayti Touba bi ñu jappoon date bobu baxul ndax biñu soxla date de naissance am deug dañu laaj wajuramu jigen bobu cheikh gay kokki mo laaj sax laaj ba ma nga fe ci kokki groupe luñu won biñu démé ci wajuramu jigen ñu ko ñu dé soxna ci dañu bëgguna xam señ sam kañ la gané aduna mu ni ah yeen sop ngeen di way waaw señ sam dé mi ngi gané aduna at mi nga xamni mom la fi Alhaji Malik joggé ñu ko Alhaji Malik dé xam nañ at mi mu joggé aduna ñu ko 1922 mu ni at ma mu génné ba Alhaji Malik wuy jé boromam ci la señ sam gané aduna koku mom moy tektal bi gëna wër ndax way juro wu jigen ci bopam mo nu jangal lola kon 1922 lañuy japp ni ci le seigne sam gané aduna seigne Moussa Mbacké mi nga xamni daawunu takaliko fu nek dem nañ fa léral fa l'islam mom 1921 la gané aduna kon muy tofo rek mom ci bopam itam mas nañuy waxtaan ba mu nima xana xamulo ku juddu aljuma bisu aljuma ñaare sey mbir day yeex man mi ci la bok kon mu joxe benen nouvelle bu melni ni mom bisub aljuma la gané aduna saxir momo baye cheikhane kon demal ci kokki bo demé nga laaj ku wax mat debbo bo gisé mat debbo nga nako serign bi neen nga ngout ma ngoutal ma fuma dekk dama jangal alquran mom ba demé ba am dir nak mu jël serign sam
ak Aladji Djeli yebal len fofé waaw kokki mom xam nga Seigne Mat Sakhir lo bayam dafa nekkone ko leré mam cheikh tuddé nako dom lu yagg muy Seigne Mat Sakhir Seigne Mat Sakhir musul gis turandom ba bis mu dajé genn goor dama fatte turam moko laaj niko yow dum xana Seigne Mat Sakhir Mbay lañ la tuddé muné ko waaw muné ko mos nga ko gis muné ko dédé muné ko laaj té nga ko fexé gis ba suñu borom dogalé mu gis ko dako laaj niko ndax am nga sëriñ Seigne Mat Sakhir néna mané ko ah man dé awma sëriñ amaguma sëriñ muné ko yow sa sëriñ dang bul def ni walaf di def fu sa wayjur nek rek nga nek fa yow sa sëriñ dang koy laaj sa borom mu nek ah waaw man numa koy laaje sama borom neena mu bindal ma ak l'istiqar bam ko defee amna lu mu gis duma ca jaar waye tektal bu wër dal lañ ko jox niko ki mam cheikh mbay moy sa serigne mu jébalu boba mi ngi daan jàngé na ndar bi mu démé dal ba mu sopp suñu borom mu ñew ci mam cheikh diko siaré mu ne ko demal kokki fala la deul nga jangale fa amna ay detail yu bare bare yo xamne du soxla jaar ndax nawet ba ci ñeuke ndal la demul kokki nangam ak nangam ba bi mu deme dal ba xolam dal ci li ka mam cheikh wax ak ay firnde batine yu bare bare mu tok samp dara kokki metti lol mu degeerele ko serigne sam ak Aladji Djeli ñom la boole yobulen kokki ci digënté mak Seigne Mat Sakhir xamnañ na dal mam cheikh mbay di wajuru Seigne Sam di bayam moy fi yeb mo fi yebalon mo joxon digël Seigne Mat Sakhir ci mu sanc dara ji Seigne Mat Sakhir it nak mam cheikh mbay mom lañ ko tuddé mom lañ yebalon mom moko yebalon nako demal kokki ku ñew nga jangal ko ngir yalla loolu mi ngi amone 1939 bam amé nak yëmul ci yebal ko kokki rek waye da ko joxit ak njabotam 1941 bi nga xamé ni dong yi am nañu blim señ mam cheikh yebal fi señ sam ak Aladji Djeli señ abdou salam mi nga xamné moy khalifa bi tay ci la bok yebal len na len dem len kokki xawma jang nga fa xawma jang nek fa waye dal dem len kokki bi ci dess moy Seigne Sam radiyallahu anhu bi nga xamé ni jang na alquran ci Seigne Mbaye Touré la tambalé bam ci joggé jang na kokki ñu jox ko Seigne Mat Sakhir lo bi ko ko mam cheikh di jox dafa ni ko sula jangalé takol ak mom sula jangalu takol ak mom Seigne Sam nak li ci yéme bi mi ñew kokki joggé ci Seigne Mbaye Touré mom dafa lo ni mokal na alquran Baye Sam nak dëkkewul fii dafa am fu mu jëkkoon a jaar ndax li ci doy tegtal dégg nañ Seigne Mat Sakhir nett li ne bi mu ñëwee dafa tàmbalee ak moom tàmbalwaate ak moom ca kaw Bakara laal la tàmbalee ak moom loolu day wane na kon maanaam jàngoon na ba wàccoon doog a dikk waaye nag booba mëkkalul woon bi mu dikkee muy def ak moom robo par rebond Seigne Sam ne ko sëñ bi lii moom met na di mu ne ko ah ngir nga mokkal nag nii rek ngay def toppante ak moom muy fëttali par robo lu wees yi di ko tari mu dem ak moom di dem ak moom ba mu ag naasi ba mu tari ni mu fi ñëwee bi mu fi ñëw aw àllum foofu la tolloon waaye itam ku neexoon a jàngal la ndax yàlla may na ko ci xel loo xamante ni bii wax dëgg yàlla ba mu tàmbalee bind robo mu yëg ne metti na waaye tiwul bu mu ne ba ci kanam dafa way toy ci moom ndax loola dafa mujj xel mi da ko mujj wër ba tax na diir bu gàtt ci la mokkal alxuraan bi mokkale itam yoon dégg ni yoon wi nga xamante ni bi moom la fi la ko sëñ bi jaarale yoon woowu yi nekk yoon woo xamante ni bi ba mu ci jógee itam fa mu jaar fépp fu mu jaar fu ne dañ koy yéem loolu moo tax moom la yàlla xéewule it maam cheikh
moo jëfaloon suñ ma saxi mu ñëw kokk, waaye doomam tamit yàlla moom la xéewale it moo fi jëkk a tari, muy Sëñ Sambay mooy ki jëkk a tari alxuraan ci kokk. Ba mu taree it Sëñ ma saxi it am na yoon wu mu fi fekkoon woo xam ne moom ca lañ ko ca la moom la fekkoon bu jëkk Sëñ Daara yi daan ci jaar, surtout ñu toll ci gëstu xam-xam, muy dem ci Daara yi di beqi ay at doog a tàmbali jàng xam-xam. loolu ci yoon woowu moom ci la jaar. bi mu ci jaaree yi dafa yëg ne gis ne moom lu bari tardé na ko, ndax diggante boobu dafa jël ab diggante bu yàgg ci moom loolu moo tax moom bi Sëñ Sam mokkalee mu ne ko ah dama bëgg jaar ak yow de yoon woo xam ne wii wu gaaw lay doon ci wàllu xam-xam, te dana làmbaale tamit loolu nga xam ne ni moom lañ daan def bu jëkk wàllu beq yeeg yépp, mooy da koo daal di dalal xam-xam rek mu dalal ko laxdar yi, jàngal ko njàng mu wér, ba mu ci jógee dalal ko asamaaw yi, ba mu ko jeexalee mu jàngal ko Ibnu Asir, ba mu ci daree ba mu ci jógee mu dalal ko muqaddimatul awliya, ba mu ci jógee mu dalal moom risaala. boole ceeg nag ànd ak téere naxu yi ajjuruma ak yooyu di ko jàngal ak laamiyatul afaal maanaam kitaabu tasrif boobu ak yeneen téere, ba duggoon ak moom téere naxu bu mag boobu ñu naan Ibnu Malik. Sam bi ñu fi nekkee boobu lii ak xay la, garab gu rëy la woon, ñoom Sëñ Sam bu bëccëgee fi lañ daan jàngee moom ñu mu nekkaloo noonu ñëpp. jàng na ko ba mu àgg ci bunt bu naan Babul Xaal, ba mu àggee ci bunt boobu nag boobu nag dafi Sëñ Sam doog a jóge nag ki ndigalal waajuram doog a dem, mu ne ko ah bu soobu yàlla yee naa la yeegoo xam ne gii de foo mënti demati bu soobu yàlla it doo fa yàgg de itam, ndax teg nañ la ci yoon tegin woo xam ne foo mënti demati doo fa yàgg. xam nga comme doomi sëriñam la woon, buñ mësaan julli tisbar ba pare bu koy teel am na Dakar gu nekk fële, foofu la forage bi nekk léegi, ñu koy wax Dakar Mbaye Ndongo Wade, foofu la ko Sëñ Mat Saxir daan yóbbu di ko téel, ndax dafa bëggoon formé Sëñ Sam formation boo xam ni bu ëllëgee ah ku ko gis da nga yéemu. mu koy yóbbu ca Dakar Mbaye Ndongo di ko fa dana ko fa téel di ko fa téel ba njub takkusaan, ndax Sëñ Sam kaar xel mi dafa rëyoon, lim daan jukki day bari. ñu nekk ci noonu ba Sëñ Sam mokkal alxuraan. bi mu jàngee alxuraan ba mokkal kokki jàng fa xam-xam dem ndar jàng fa ba ni mu jógee dem ci si. danaan wax ne ba may jàng si damay daan jàng taxaw di jàng ba sonn, ma toog di jàng ba sonn, ma tëdd di jàng ba sonn jugaat, xam nga loolu moom jeex na bëgg jàng weesu ko. mu wàññi ko nag bëgg jàng lool joxoon ko léppam. daal xam naa ne Sëñ Sam moom nitu diine la, xam naa ne itam nitu xam-xam la, jàpp naa ne itam nitu yàlla la. waaye it li mu daj ci xam-xam moo ma ko jàngal moo ma ko waxal boppam sama nopp bii, ndax man ñoo nekk wax naa la ko léegi ñoo nekk doo ndar Université Saint Louis Dakar ñoo fa nekk doo. bi mu demee ba jeexal téere arabe yi yeeg li fu nu war a jàng yëpp mu jàng fa dafa dellu si di jàng français, te lycée fédère ba la ko tàmbalee, te ba mu koy tàmbalee ci lycée fédère ba dañ ko fa yóbboon comme surveillant. bañ ko fa yóbboo comme surveillant suy làkk ci kii bi sa xale yi di ko ree, mujj na mu def fa baccalauréat ba jéggi ko dem defi licence am ci français ba def maîtrise am, te ba mu koy def mi ngi ko def ci grammaire naxu bu lugal français ca la Sëñ Sam def maîtrise am. ba mu demee ndar fekk ñuy wax Sëñ Ahmad Diakhaté mu mag ma, ba mu ko fi cëggee ndar di fa jàng, jàng naa defe naa ci ku ñu wax Alaaye Jiti Yaan Niang, jàng fi ne yàllaate suñ mag yu baax ja di suñ doomi baay di Sëñ Babacar Mbaye ridwanullahi alayhim fexeel ko bourse mu dem Tunisie. nee na ma sax bourse boobee mi nga xamante ni ñu ngi koy fexe ba mu làqatiku ko ba nga xam ne am na benn signature boo xam ne bu ko amee rek
mana dem bam demé ko ki bëgg ko gal encore nan dox na ci yoon yoon bu diké rek mo ndiko lay néni yoonu mujju bama diké diko ko laaj mu bëgg gant sun borom dafa yëkëti suuf ba tek ko ci sama melna ku koy tek ci sama bakkan suuf ci la def non ñeena ma xol ko mu soko signé mas na ñatt li bimu démé Tunisie bimu jëgé fi dem Tunisie sax Algérie la jaar bam démé fekk nañu jang ba ané escroy bi xaj mu jëgé fa ñew Tunisie bimu ñewé Tunisie ci digg ané escroy bi ñu testé ko mu am niveau classe mo warono jang waye ñu nako amulo fo tok classe bi dafa fess amul place mu ne man la taxaw xamné day taxaw di dégglu di jël ay note bañ défé composition mu raw té bo fekk ñu jang ba ané escroy bi xaj mu raw ñu dal ko yël place mu door tok di jang ñu ci gogou ya xana jami zaytoun mo fa jëk nek africain bo xamné ni amena fa licence arab ko jëgé door ñibisi la ay 52 fala ko fekk sun mu tejab wil ante sun mu tejab wil ben terre la bo xamné maqalati borom xam xam yépp yi ci bari dañ ko ci da def ñi ñu rafet li seeni bind man mi aliyun dat rahmatullah alayhi néma nénama won ba ma démé ndax mu xamné man rek la ci seigne sam mu jox ma tuwi ni ma commandé ko way xamna dal kan ko joxon ci kokki te bobu moy kokki bu nakari ga waxuma la lo lek way lo nan sa doko am seigne sam nek fa mok seigne mat saxir lo ba seigne mat saxir lo mi nga xamni mom lañ ko joxon wagneeku tagge ko bindal ko ab khasida di ca way seigne sam ba legi khasida ga ngi ni wa way wa de mom dama ko tewlotul waye way wala boba aw way la wo xamni bi mokkolon nako way fiñ toni mom tewlumako bind nako nak mag ma denc ndax way wa seigne sam ci bopam boba dafa jangi tunis dafa dem tunis ci jangi bamu demé tunis ci jangi manam mu yem lol fam don jangé ba xam ki kuko don jangal ak fan la bok ak mom ni mu mel légui seigne sam mam seigne xar ko wen bi mi dem tunis mu ne seigne sam dana wax ci len ni mayam te wax ci jëf ngir te wax ci ndom ndax seigne sam raw raw sa raw tunis ben eczema lolou moy ndem lu reuy ka doon eczema wona sam ci birab diko laaj xana yow mi do wolof da ngay tuk couleur am da ngay nar wala am da ngay domi am da ngay walir serign nan ko man day wolof la asal dama boole jang ak liggeel serign ku fi talibe bay bu kul xam nga mo dog mo ra ngi tay ñoy say seeda tay lolu du ndam du tita cient la yalla wax abibal santal sheikhewal dama sant rabbi dama walidi lolu samay mag la ko dege won ñuko ñun imam seigne xara ko way doon seigne sa ci nari diñ ko daan natto nan ko yow da nga wara way da nga ni nga amé xam xam ni nga mokal alcorane ak ni nga mëna jàngé war nga mëna way ba taxam sax amna ben khassida bu ci def mu nan talabuni bi kharli shi'rin wa shi'ri wa sha'ni mushkilun anhu jalib al-hasayani hajamuni bi dhakara wa matahani wa jinal jannati min ma sa'ala dalin mu ne day ñi nari ñi ngi sak ci man nan ma da nga wara way yoy wa shaani man sama mbir dal lolou da yitelma musulman ja da sama xal la ci dafi tay da ci tay mune ñi ngi may attaquer toujours pour bëgg ma nat rek am ga mune wa jadal jannate ni laysa bi dañ la wax la bi wax bi mako wax bi ngoy bi may joxe def na da ngay def ma sha Allah dañ manam dañen bi da ñorogul ay wolof la manam jotugul dal ci jiblu mu dal ci tay ne kuntu khablan aji bi sha'rin nafisin ha ra'ikhin fi daqa'iqin wa thawadi bu jeuk dama dan ay way bu nek bu ma nek sen way kemané ci ay minute ak seconde yi newena ra'ikhin fi daqa'iqin wa thawadi
mu ne ci way wi la koy wax batay kuntu khol adibi shi'ra bi shi'r na fi sa'in fi sa'in wa sa'in inna shi'ri inna shi'ran bi yumni yatashaffa shu'ara al wara al al makan mu ne way wo xamna ni way kat jamono yep shu'ara al wara yep way kat yi yep ci lañuy safaro way yoy do yu kemaane le yu mag ay daraja la mu ne antakhal bukma bil balaghati asrna wa jala nuruhu amal umyani mu ne way wi rafet gi mu rafet ak taram ak balax bi ci nek am taxal bukuma bil balaxati mana la fek ab lu bo xamne ku munta wax wax loko bi bala ndax balaxa moy retour ci français ak fasaha da xasral mu ne leer gi leer way wi day dindi ku ay beutam mur manam ku gumba ndax rek way ki nak wayu neex rek xam nga way yoy manam day wax nar yi rek xam nga ñu koy natou mu way yoy way amna ay beet yu ci res antakha lu bi nga xon dara wajlanu rahman rahim inna shi'ran bi yumni jassafa wa hanaku shu'ara wa ara al makan wayu gudu la wa ñi sam bam diké fekk jangon na ndar ba ñinga xamné ay moromam rañi nañ xam xamam ñu dajé na ah ki bay ko tini ci dé buñ ko bayé nañ ko mobile école privée ñu mobile ko école ci privée ci rue de Paris buñ ko fa ubilé Abdoulaye Diallo mu bax mi nga xamné suñu xarit la sama xarit suñu sam la jëk nek ganaw gi mu nek sama xarit li tax mu nek sama xarit tam dana ci aksi seigne sam di jangal goor ñi beccëk akale jigen ñi mu bëral leen guddigi ba mu démé ba nga xamné amna fa at wala ñaare at ñi soson école ba seen association ba daal di neko légui daal ndax jang nga tubab mu ngi leen dédéet Abdoulaye Diallo ma nga xam ne directeur école la daan ne koy naa lay jàngal gannaaw at bu njàng mi ngi sogu bi ñëwal ma di la jàngal di ko jàngal ba at ma jeex mu def certificat de tidd bu français at mi mu ma at mee daal di ñu ne ko yow daal ku mel ne yow da nga ni wutal ko la remplacé ñu dimbali la nga dem lycée fédéral ñu dimbali ko daal di dem waxtaan ak kii nu mu tuddati ki yër yi lycée bi mu ne mën naa ko may de muy def mu nekk surveillant ñu yóbbu ko foofu mu nekk fa surveillant ak mu njëkk ma mu ñaareel ma mu présenté brevet daal di at mi man ma jox ma école ba ci rue de Paris ba ma joxee école ba daal di continuer foofu am jàngam léegi am na foo xam ne ba muy jàng fa la nekkoon muy kër yónni maar te mi ngi nekk ci buntu stade ville d'or lañ koy wax mooy stade boobu ñu tuddee Babacar Seye foofa la nekkoon waaye ba mu nekkee foofu man ma nekk rue de Paris ki nga xam ne membre la ci association école bi këram wuuf école bi mu xol ma ba mujj mu ne ma yow am naa néeg dama la koy jox te doo fay dara sama soxnaa ngi bu la neexee féete fi di fi lekk di fi tëdd ma ne ko maan kat maa nga fa Serigne Sam foofu laay lekkee waaye Serigne Sam moom mën naa dikki fi man booba lal divan yi mooy soog a xew mooy jënd ci bu rafet bu mag bu nu jógee kër yónni maa ci guddigi nu dikki tëdd ci lal bi moo tuddee ca jëlëg ba Serigne Sam tudd ci bunt bi moom fa xam na fa mu jëm Serigne Sam daf naan wax ni man lu ma sumb lu ne xam naa fa mu jëm xam naa fa muy mujj ndax loolu muy jàng yëpp dafa am ay objectif yoo xam ne moom la teg ci kanamam bokk na ca bi muy dem bi muy paree maitrise grammaire am boobu en français
dafa dem defi linguistique defu linguistique appliqué linguistique général la def lutax ndax ko wara traduire ay tiré war nga wut ay jumtukay té yoyu du ay affaireu baté nang koy dem jangé ba man ko mu dem jangé français ba paré dem jangé linguistique pour xam langue de départ ak langue dérivée so bëggé sorti ci arabe jëme ci français wala nga jëlé ci français yobbu ci arabe noy def wala nga wara jëlé ci français wala arabe yobbu ci wolof gis nga seigne sambi muy waxe gis nga ni mu léré gis nga fasaha eloquence bi mu yor lolou daf lay wourni ku wadjal bopam ci jumtu kay sayri waxuma batine sogo dugg ci lola and ak sangu bobu serigne sambay ñu jëlé ko considérer war ko yobbu ci ja gi nga xamanteni ci lay défé waxtan serigne sam di jambar jo xamanteni bi képp ko xamanteni bi bokk nga ci yoon wi xam nga ko ak liggéey bu rafet bi nga xamanteni bi mu ngi koy dox ndax bo sété tiré bu melni masalikul jinan sénégal xam ngeen ni nit ñi seenu njang eggul ci luñu jang xam ko ndax bari ni ñu bëgg xam ño xamanteni bi jang ñu arab français lañu jang tiré bobu moko traduire manam ci langue français bobu bolé ko ak hokka mu compléter ko ba nga xamanteni bi ku masul dal basim te jangone français sax man nga am accès ci tiré bobu di masalikul jinan ak yenen tiré yu bari yo xamanteni bi mbindum señ bi la moko traduire ci français ak arab bu leer bo xamanteni bi kep ko xamanteni ba nga ci jariñu man nga ci jariñu ndax bu ñeekon bindum señ bi da nga daan wut ku la koy teureulal mba nga jang arab ngir man ci jariñu waye sang bu tedd bi di serigne sambay mom moko traduire ci français ba nga xamanteni bi legi ku nek man nga ci am accès ndax mom bu fekkonté ni yoon wi paris le nañu ñu melni mom yaakarna ni kon mbir yi dana dépasser fi mu nek ndax bu deg becc suba ngon lepp moy serigne touba jang ñang mu rafet ndax bari won na ño xamanteni dañu am xam xam seen xam xam sank leen waye mom dafa jang ba jeexal lepp lo xamanteni bi jang gatu ci war nañ ko jang bolé ko talibé go xamanteni bi mourid sadiq la bo xamanteni ni mu mel ci serigne bi yémuna jep xam nañ ko ndax kuko xamul itam dang ko deg ko xamul deggo ko itam da nga ma sa xam biram ndax biram ma demé nonu ni wi di wi am dari qadu dabil murida sam min al maridi wa al mahura amna ci nitu yalla yi ño xamni lañu deelenté won ak suñu borom matal nañu ko sekk yokku nañu jokku nañu rafetal nañu sam nañu sel nañu ba bur yalla di tag rasulullah ci jukko rek la ko jeme tey serigne sam ki mo rafeti jukko serigne sam na yakar na mom wax ci mom jefewul ndax serigne sam ko ko xam rek xam nga ko bax xam nga ne yit xam nga ko bax ko ne yakar na ne ni ko xam ni ko xam ñu bokk barap manam ñi mu fi mu xamne fi la dekk ñoñu deug la ñoo ñi nga xam ñoo xam deug señ bi nak mom danaka dim daan deflante ak do ma adamé lu kay mané won ndax señ Abdoulaye Diop mas nako laaj lu tax yeen ñi nga xamné nitu yalla ngeen té seen borom xamal leen ki nga xamné ci bofum day ñew di wax deug ci yeen wala kuy wax safano ku leen di nax ak ku leen dul nax ci du feñ ben yoon ci ni ngeen deflante ak mom lam ko tontu def ni ak mat rek muñum ak mëna muñum ak jikko yu rafet dawul bëgg kenn mer dawul merlo kenn té itam kenn mënu ko def lu ko naqari mënu na muñ la té daana jàngalé waxuma ci xam xam yi wayé ci ay jëfiin ci ay wax ak jikko rek pour di ci yeneen ñi ci comportement ak ñu daan jëflanté nit ñi serigne sam mom daanaka ni mu mel umpul kenn
ndax nit bu waxé rek feñ bo déggé batam rek da nga xam ni nit ku labir nga ni nit ku bare yermande nga ni nit ku bare kersa nga ni mom limu xam moy ak mbax ak djub sa morom itam dalay daldi wax rek lu mel non ndax mom jikom da daan wax ni man fu nit ki yam ci man rek ya fa yamale sa bop bañ na ko ba awma bëkk neek awma wanak nit daf may soxla ñew ba ci sama buntu neek feug mëni la bismillah accessibilité bobu yépp liko waral moy limu gaddu won responsabilité bu reuy bi mu yanu neena nit dana yano masala fu sore bëgg ku ko ci gindi ñew ba aksi ma teju ko wala mu am jafé jafé gis ma delok masalam bu kéro ge yowmal khiyam bu layok man dana ma yey motax dawul tankam lu kenn nit la ko xamanteni tamit dedet barewul lokay deg ci laminam nga wax ka dara rek mën la dedet barewul bu démé ba mënta ñak wax dedet dana la ah waw bayiko dana ko set waye nga wax ko rek mën la dedet barewul lu ngui def khilafa gi mu yoron mënu ci def mënu ci dindi ci digënté do ma ni ndax bëggul dara lu naqari ni mbiram ne buul kenn manam allam bolé wu ko kenn man mi dana dem jëliefam jëf ci lu ma soob ay melne bu ko xalé ay goné so da ñew kërëm diko sét man né seigne sam ay goné yu jogoniko comme amul bëkk rek ay goné yu jogoniko nga fay fekk dik diko bande seigne bi la soxla nga gis xalé bi daldi wi tax loxom ca dabla daldi ñew traverser salle bi ñew bu daldi feug bay sam lan la ti def dañ koy ñaan xaliss wala dañuy bolé ci amna ko le set né ko mu tok ci salle bi ba nga ñew xalé bobu mo lay introduire masna and ak ben way ni mo man dal dama bëggoon nga yobmu ci seigne sam ndax états-unis lam fay ñew lepp man dama koy seen rek mais mënu ko gis ñi ngi fekk seigne sam ci kër gi mi ngi fokk xale yu ndaw yi ñu nuyu ko mu dalal ñu ñu toog waxtaan waaji jox ko lu muy wax mu ñaanal ko bi ñu génnee waaji ni ma kii may wax kii nga ma woon du sëñ Sam ma ne ko kii sëñ Sam la dafa woyof rek dafa woyofoo na woyof ba li nekk ci moom bugg loon nit ñi xam ko loolu nag doon jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne mënu loo xàmmee kii mu jur ak ki mu jurut ndaxte ku mësa siqaar rek soo génne nga naan yow la gën a fonk léeg-léeg sax ñu ñu dégg ay nit yoo xam dañ naan am nañ ci seen wéy jur li nga yéen ngeen ci amut ma xam ne nam defalante woon ak ñoom rek la waaw nekkoon nit koo xam ne su fekkoon ni dañoo génnee mbiru baatin qualité humaine nga xam ne yàlla loolu rek la tagge woon yonent bi nekk la ala kulli azim sëñ bi amu ci woon ab dent ndaxte nekk nañ achilam ay lu ëpp fukki at ak ñëpp ndëkkal ca mësuñoo gis ni ab sëriñ la bu wone boppam ñu bari sax yaakaar nañ ne maanaam dara xamu ko yaakaar nañ ne te amul sax benn martaba ci suñu borom ndax ñu fa sànq dégg naa sëñ bi di ko wax naan da daan wax ni ku ci nekk fa nga yamale sa bopp ci man rek foo yam ci man rek yaa fa yamale sa bopp noonu la daan doxe liñ naan muñ mësumaa gis kenn ku ma mën dëkkale ñu am na loo xam ne si boppam dañ ko daan gis nit di koo jëf nga xam ne dafa daan metti ci ñun waaye su daan yëg ni yow mii naqare na la su la xoolee dina la xool boo xam ne ngay xam ne yow sa yoon nekku ci loolu mooy la ko gënal lii nga xam ne këram gi ñëpp fiyam doxa ndéem beeg ki fi dëkk kim juru kum jur ñëpp fiyam ku fi dikk rek yaa kër gee yam ndax loolu dañ ko doon ci seen bàyyi te it lu mu mën a masa mën a defal boppam kenn mas ko ko defal lu mu mën a mas a defal boppam kenn mas ko defal sëñ Sam du laaj kenn dara du defloo kenn dara su na lee jëlal lii defal ma fee bayee boo nga xam ne suñu borom bi defal na la tawfiix naan loo ndax koo xam ne ni doo xam lu mu bëgg doo xam loo bañ na xam lépp nag ci yërmaanim ak ci comme jurafe rek waaw du teg kenn soxla comme ni mu ko waxee mënumaa teg mënumaa gànt tuddee ca jëlëg ba sëñ Sam tudd ci bunt bi li ma njëkk yéemi
bunu gubé buntu rek téré alcorane lay féré fanané téré alcorane rek téré alcorane man ba ma nélo musba mu dem ci blégué ma dem sama blégué nit ko baré la yërmandé la won ku wayef la won itam wayef mom danaka rek mën na ni la moy ñaarélu turam li yanté bi sallallahu alayhi wasallam daan wax nan inni la ansa aw atanasa li astanna daf ka daan def leg leg dina fatte wala may fatte fatelu ngir teural yoon serigne sam dana def lo xamanteni ni du pour mom waye ñi taxaw diko xol ndax iza zalla al alim zalla bi zillati al alam borom xam xam bu juume dana njumam gogu dana ci yobale ñu bare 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 taxna lool yep daf ci daan bayyi xel yermane gi kon mom foko tak wess nako dang koy sentir sax ci wax ji do fi mu nek jël nana xalat mo won waxtan waye yi ci sama bop dafa bari dama bari problème ci taxal am ni sama xal dana hol dirima lu ngeen jéggal da nga daal da ngay lélé sax nga dégg ben ben kassatam ci ben bandi muy wax ñi ndiko laaj diko laaj diko laaj mi yag mu na ah bu ngeen ma dimbalé won dé ndax man fi ñu tolé dama xawa son waye téwul mu tontu laaj ba keneen laajati keneen laajati manam nit ñi danaka dañoy jël ci mom lo xamanteni bi lu upp ci mom dana son ciono bo xamanteni bi wax de yalla dana upp sax katanam ngir rek xër ci gum xër ci bu ga jariñ nit ñi accessibilité bobu yep liko waral moy limu gaddu won responsabilité bu reuy bi mu yann neena nit dana yano masala fu sore beug ku ko ci gindi ñew ba aksi ma teju ko wala mu am jafé jafé gis ma delok masalam bu kérogé yowmal khiyam bu layok man dana ma yey motax dawul tankam lu kenn amna bis ku ñu wax Ibrahima Mbay señ bi yoron nako ci yermane rek bis mu war leen fay bourse mu leen kay leen wutali ma wéccé bañuy bëgg dam mu dab leen ni leen kay leen ma yobul leen xam nga ku yoon nit bu nopi dal su auto top ci ñu ko kay yoon am ni foko yoon neena ñu dem bu jup essentiel bi mu taxaw ñu laaj ko lan ngay taxaw mu ne ah suma duggé ci essentiel bi borom dana yaakaar damay jënd essence ci jëndu essence wécc lay wax ci bo dina tass yaakaaram way kuko doon def nako bayyi kuko defagul won bu ko def sacc la de am julit waru la sacc am mourid nak taxul ñuy wax kon mourid waru la sacc seen len yalla ak yonent bi ak seigne touba re ngeen bayiko te xamna yalla meun na len wutal lu ko gën fay ko wañu nit dara ku bëgg téléphone ni ngay lamb ci sa poste fay way lolu jarul def lo xamne du deug bayi len lolu dal baxna aram na de sacc la da war nay waxi ndax ñi ngay bëgg yobbu ci yalla da nga leen fi waccal lo xamni so fi nekké mu jariñ leen so démé mu jariñ leen loloy liggéeyal yalla da wone sama cassette yi jamono ngi ñew bo xamni kumu neex ak kumu naqari mo fi cheikhul tarbiya mo fi cheikhul tarqiya ñi koy dégg lu gis nga ni nu mel sama compagnie ngi feleen serigne sam jëlé wëru nu dé waye lu bon tané nañu bok su doon ay malade bal malade yu xawa tané lañuy do waye charte bam leen di tegg rek ben rek la mu ne daan leen ba di ngeen ko enregistrer bu ñew waaw rek mu ne kon baxna dana ñew bu fekkon ñent nit fay nek sax dana ñew ndax xamna ni waxul ak ñom rek cassette yi wërna aduna tay ji ñi ko doon wax naan noppalul wala bindal tay amna ci raison ci kaw ñep ndax da daan wax ni bind yok jalla ndax bi ni ñew seen fi ci rew mi juroom ñaari cassette Serigne Samba lañ fi indi dem nañ ba nek 550 volume Serigne Samba te lepp ital lañu fekk kon lolu mbir la mo xamne def jëm Serigne Touba lañu ci sant Serigne Touba te di ci japp itam bokki talib yi bu baaxa baax fu mu aluful muxtari bobu lolu ki lay wax cassette yi day jindju
khayru hadithatin min kulli fakihin biha sawjan mune lolou mutalif moy ngeen ji charde bo xamni ni bo deme dang ci fleur bu nek dang ci fek ñaar xet ya sawjan mune yara sibar wa han khitafa wal ma'u yirutu fil hatlan mune charde bo fi deme dangay fek meññan mi ñor xom ba nga xamne dangay wat rek lolou moy kasseti fal ma'u yajiru watkhu fil hatwan fil hatlan mune ndox mi day daw daw di beub non mune fasidru mahdudun biha wa talhu man dudun biha wasil min faynan mune biemi ci nek ak tandem di ñor xom xom wasil min faynan manam min faynan ker gi dafa deul mune fi al awarif wal ma'arif jamatan adwan ilay saqlani mune xam xam zahir ak batin mi ngi ci mune adwan daw len jëm ci mom yeen ñaar yi ñi dejeer li muñu jine muy kasse lay wax addu alayhi mo nan ngeen ci mat japp ci seen digej bi di nawaji wuradan seen ngi de addu ci man wuradan addu amban sari'an fi al sam'ani ni ngeen ci mat ci seen digej da ji nan nan di xap comme aji mar joju bu def bu maré bu maré ni mi def bu seen dox abbu moy xap haj non lay def al abbu moy di nan nan horor mune yuru wa ishba wa la yashaq khabaruhu fa ba'ahu yasrisna al-iqaq day mandal de regal wa la yashaq khabaruhu may ken muntu ko critiquer ab taram itam ah gatchal na wursak khalis sanal iqyani gatchal na gagne gën rafet mune hanat ilayhi khulubu tullabil huda moy yen ñi soppey xol yi nga xamne duñu bëgg juk duñu sopp kasser ya hannat ilay qulubu ta ni'mal jalis musannifu al-afnani mune aji tok yi nga xamne dafa tok diko deglu ah di deglu kasser yi musannifu al-azan ak attention al-intibah al-musannifu al-azan moy deglu yoso yor say nop yep attentivement mune koku day ku bax la ya fawsa man yas'a li yahrisu turfatan tuhyinuha bi rawhi wa rihal mune ñe ci taxe ki nga xamne day dawna doxna jëm ci mom pour am ci ak tok rek bo xamni ni han day dundal xol yi di leen yërem wa mu ne hunneta ñi lay ndokel fan am bil karamati wal ula han ñi ndokel na nga dundu fan an ci xewal ak teranga ak daraje ko dum ful kalaati na nga sax ci karange ma wa fal malawani fi guddek ba ci ñi dem salat ala taha al malik sallallahu alaihi wasallam munema ci Dakar man de dañ ma wo affaire transfert ñi ngay ñew ñu and bo momal ya mo fi ne man dag mom bay jëf affaire transfert man ma taxaw ci biti mu dugg mu diké mané ko luñ la doon boy munema ah ñom man ñu tuk sun borom la ñi ma bëggono deet mo ko nango naka lan mu ne dañ ma bëggono jox presse réseau Sénégal té duma ko nangu duma am li ma am ci sun borom ba nopi diko jëndé aduna non la ko baye mané ko waaw ñi nga xamné nit ki kessa lan té nga nangu bu ko défé nu man ci jëriñu mu né jëruko non la wala gannaaw gi Serigne Sam bi nga xamé né dik ni fi nak ba tok ba këram dal leg si li wax yo xamne sa ma sa am ben nit bu ko def lu kan xari mu tuddu turam bu ko def lu kan xari mu netti limako ni tok ba am ñetti fan mané ko seigne sam yow le la naqari won ki lim la wax mom doyna mu sun borom dama ma am lu ma wax mané ko lan la mu ne nangam da tuddu ay ba ci alquran ay bobé say mi jangal quran ba sama xel dem ci bamay aksi ci mo sama xel dem ci lolé ne ko nit ko xamné at bo mënti am xalaat bo mënti am no mëna jëfé ci addu so ñëwé non lay jëf lan tégo lélé da nga gis nit ko né go xamné dañu xaw am kersap
yitté diinéem ñor ko señu da gatandu ko da naka dafa daan leung lu daan jëk boy na nga def nga xamni ci bofum dana fexé ba ñëmé loolu bopam ba lim bëgg def ci yow def ko ci yow sax do ko yek wala bok ci ofu jëg dag ci bëgg ba nga xamni ëlëk nam doxalante ko daan tax nga bëgg ñëwaat waye tam joxem mi nga ëppoon ci ñi gëna neew doole ndax man fekk na kërëm benn bis benn way señ sam dafa ñëw rek nuyu ko dal tok ci fauteuil bi waaji mi ngi sol yéer yu xaw doy war dal ciol gu doy war dal bi mi dem ni señ sam ñoo ñaanal ni ko ñaanal waaji ñaan dem mu ne wa señ bi ki mo defon ko nito diku la mu ne mo tuup ko gis nga ñu mel ni loy wut ci ñom ngoy wuté amna benn prof nax bu daan jàngal grammaire sadiqul kutub la ko tuddé woon xari téré yi nee na daan wax téré rek moma jarul xulu ma jarul xef téré rek la bëggoon lim gënoon da bëgg ci aduna moy téré li ci bopam alquran ne awlam yatafakkaru fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar waxna mané mom sax señ sam at tafakkur ci yam yalla yi gëna am doole moy xam mbir yalla yi wali yu amna ci ño xamne dañuy dox ci all bi di xol garab yi ni ko sun borom sampé nim sampo ci ko suuf wote no garab yi ndox mi len di nandal di mel tafi ni wote lu lepp dang kay xalat ci def kay xalat ci yalla dara xalat tam ci asman ak suuf ak wer di xalat ci garab yi motax bu joge ñaar du bëgg and ak kenn señ sam fu takusan joté lélé dafa daan dawal auto ba ci diggu ki bi mu daldi wacc fa auto ba di dox ci nature bi ma ngi fatlu rek lu gatt amna ben auto bo xamné mel na mbokk ngi ko yor ci dëkk bi ci mbokkon ci auto yi nga xamné xamal nako ak mom man duguna ci ba tay ay yoon yo xamné day tok ba ciag mu ne dama nañu and genn duggu ci all bi dawal ba sori lol ndeké day jang manam day liri dem tok wëru ci kaddu wala ci dara di jang lolou def nañ ko ay yoon do xamne mom war yalla lima don goné lolou mom yalla la koy sérel mom mi nga xamne ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun xam li feñe li neub xam na ne kon bëggoon ko amon xam xam la waye dafa bëggoon xam xam te amna lo xamne wax nañ ñu nante bi sallallahu alayhi wasallam bu ma sax dox lolou lay wax ba andi ni do ko man wax han am nañ neen ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggu bu mu xek nangam lay wax yir bu mu xek nangam lay wax bu ande mom dong nak bande ni nak lolé du ko man galankor la lélé mu dik mu dem ba siag dara dik ci xelam dara ñew ci tew ci xolam mu jël ay keuyir yu dag yu tuti yu ñu dag dal di cey bind lola mom la dara waxtane ji nga xamni ilham la dan don neena bi mu demé cheikh fall khali ne la xam ngeen ki kana ñu ni ko ay lay yow de xamnu ki kana mu leen ki seigne sam bay le tuddu waye da ngeen ko bayyi xel fall khali lool la daan wax yem ji kuko am loy jaq dalay defar ta dar radotu la yaq yi am ko gën amum saq ay mbota ki may da ko laq bayam cheikh ahmadul kabir moko jox lu bitiw ak lu biru jamu jojje mo jël ci ay mbotam lu yeme mu def ko ci njabotam sori seigne sam ci xam xam ak xootu ci kenn natablu ko dintu yalla itam nak ko xamne moko deglo deug gasu ko deug da nga xamne ki nitu yalla la da nga ko da nga yalla mo xamuni tam wa ci li xel ci xel mana yam ak ak yek da nga xamne ko seigne sam nitu yalla la amna fi sama ben jabat bo xamni bayam serigne bu maga mag la mas na ñew sama keur sama jabat lenxé dal dima dal seigne bi dal dama lay kalamé sék serigne bi maniko lu xew maniko xel munima xel yi muy daw té aduna yépp soxla ko ëpp na légui dal
dama bëgg nga dem ci mom niko mu wañi xel yi muy daw demuma laaj koko de bëgg gi moy xamna ni day koko mënon dawal la mom ku ñëmé won vitesse na ku ñëmé won vitesse la mom bay cheikh mi ñi xew ay xelam señ sam ko gënon ni ay dawal bo dawal le bop ah bo duggé ci auto bo da nga nga mo wañi waye lenn xamna ko moy señ sam mas na fi accidenté auto ba dafa dag ci digg ba tel accident ba lako indi wo nak namu demé namu ko xamé won ak lako dindi ci xelma lepp netali dama ko duma ko wax ci télé waye ba mu joggé ci lola néna sama borom xamal nako ni duré ci accident motax soy demet so ñewé niko señ bi xamni day dem nga niko señ bi dama bëgg nga yobuma dana la jox pass nga dem waye mom dula yob wala dal mu am ci kersa go wax ko mu am kersa am go xamni amatul pexé mu lay soga duggal ci auto loli li jëlé nañ ko ci xélam yoy mom demu rek du vitesse bi sax moko ñoroon waye señ bi ci bop mo musul nangu nit raw ko ci dara ma nga fatali ko mo dara dara fekk na bo ma nga joggé daalé ko ki dal CP1 ñu composition mo jël deuxième ba mo ñëwé daanaka dama méré dimension bi day mom xam nga wajur mu jigen dafa ma netul lu témiané man mi la ko netuli mom mam tiam ñu gis né mi nga xamé né suñu borom man na fa bërepp indi ci bërepp won ko kenn nit wala ñaari nit wala ñett nit buñ sété tarikhul islam luy am la mi yaay baye ki di yaay baye sa ndax ba muy tout tank mom ngoy juroom gu jigen di soxna fati lako mam cheikh ahmadul kabir dan feñu bobu mom xamugo ko sax neena bis dafa andone ak ay moromam di fori ndef bobam ndef lañ dan xambe neena bimu laqar bi ko jalu ndef bi rek am gor gu ñew sanni sijaadam tok ci kanamam neena ma tit daali daw ñama andalon ñep di lox ñama andalon ñep ne ko nan soxna ci de dafa jommi waye bimu nekké mag nak bimu gisé mam cheikh dafa ni ko ndax xam nga mo mu ne ko waw yow yaay sama gor ga sanni won sa jaade ba ci gannaaw ndef la muy ben neena itam bobu amna magam ju jigen ju ñuy wax señ ganna mu nekkon ndakaru di liggey ci gouvernement bi neena ma seti won ko bobu mi ngi dekk fofu ci gannaaw palais de la republique neena dañ dan def bu takusané jigen ñi dañ dan dem ci geejga neena ben bis ma and ak ñom dem gis gennu goor ga won ci pété ñew sanni wat sidiada bi taxaw sama kanam néna suma bëggé daw rek dugg ci geejgi rek mu sanni sidiada taxaw sama kanam ma ragal daw déllu wat ba nonu ba ni mu ñëwé amna ci yo xamanteni du neexa wax waye way juram mom melna ni kon ci zahir préparé won nañ ko ndax serigne sam dafa nek mindeef bo xamanteni suñu borom da koy wajjal ba lay ñëw ben ci anecdote yoy mom soxna ci wëjuro bu jeen ci bop mom ko netlé mu ni ñëk señ bi digané aduna mom soxna ci fu mu daan tok lu wara xew ci aduna yëpp daan jakarlok mom bi señ bi gané aduna gisatu dara mu dem waxu mam cheikh niko ki nekkon ci yow mo la abalo niko tam ci bimu gané aduna lako nangu señ sam radiyallahu anhu ci gattal bi muy ñëwé yi dafa indalé dara ndax nit ñi dañ ko jappé conférencier rek momit bu woné conférencier gi ndax li ci mom su ko fégnalon du liggéey li mu liggéey du ko man ndax kenn du ko may jamm gum ko défé sax wayé ñi ko jégué won ak ñi ko xamone top ko ndax cheikh abdou kabir radiyallahu anhu bi nga xamé ni señ sam gané na aduna suñu nopp nek tout tank di juk di dox di daanu ñu nan japp leen goné gi Cheikh Madou Kabir radiyallahu mi bayam dafa jël kala ga tek ci gemmiñ gi dal ni goné la wayé foré la xam nga ni koku kon li ñu nan
fadlul ikhtisasi ngeenelu jagle bo xamni mom ya ko indale da ko indale nga xamni ko xamni ki dafa gare at dafa day tout tank buy dox nga xamni danaka amul ñaari at ci sayir ñu nan goné la waye foré la koku bamuy ñew indale da dara man son bop la nima koy deugalal boba xalé la ma nga wara am juroomi at ak nangam juroom benni at ñaari keur giñu dekkol dafa am buntu bu gëna fété dekk bi ma ngoy soga netali wala bu bi moy ñaarel bi benen buntu bu fété ci all bi dañ fa daan jaar di dem gar ba dara neeku fa benn bis ma genn jaar ci buntu bobu gis jakk ju yaatu ju rafet ma taxaw ci buntu jakk ji xol ñu sol mbubu yu wax tal ñepp nek ay tungu di gatt ñepp mbubu yu wax tal lañu sol ma taxaw di xol ba mu neex ma gennat del dugg ci kër gi benn jank bu fa nekkon ndi ma ne ko kay set ñi nu genn ñaan ñepp gisunu dara lu nam daan mel all mo ko ñu di dox defene dama aggul fuma jaare mo mu ne yow kay gisul won dara dang may foyé rek lolu ko man ma deggal man qissa yi mel lolu kon dal ñu xamne dañuy gëstu mbiri batin ahlu tasawuf ñom dañuy gis mu leer leen ñu xam li mu doon man masna ma wax ni cheikh di amna xam xam bo xamni ko ko meuna am mom xam xam ilham ko meuna am te de bo guddii sa bop di metti nga ni xefe di yow xam lo xamni man nga ko man nga jang téméri at te do ko xam te fofu ben waxtu sax du ko mot nga xam ko xam xam bobu mo am solo ndax te man masna ma wax bobu 78 la won ni nit su joxe jëm ci man sax ma koy gëna xam ni nek ci mom leg leg sax dina tok ci conférence di wax ñu bari gis ci seen bop ba yaakaar ñoo daf leena xam batinan zahiran motax mu jaar fofu amne benn bis mu wama amne benn bis mu wama ma dik mo ne ma dama la bëgg defal nangam man ko seen sam da lolo man da jufu mu ci mu ne boko defandi mo ne lolu yépp téréwul mu doonon ku son ci sakku xam xam xamna fi ngeen jaar ñu wax leen ci mom gis ngeen site lu démé non kokki jamono yam fay dem metti won na lol badjun sofi di magam di mu bokal bay neena bu mësan gis bay sam kokki diko daan yeureum nan ko bay serigne sam lu ngeen di agni kokki mu ne ko xana ciel manam xif do gis lolek tok sa brok yew sa bir serigne sam mané suko melal ndax niko sun borom bindé yalla mo jëfé ci mom ciobaram en sam ku ne xamna nitu diin la ku ne xamna nitu xam xam la ku ne xam la ne jaamu ko te yalla la lolu yitam lu ci nek yalla jeufandiko ci ciobaram rek jeufandiko ci mom ci ciobaram ndax degor señ sam ci diine lolu ken laccu ko sori serigne sam ci xam xam ak xootu ci kenn na tabluko ku teela woné xam xam la netali na ma ci laminu bopam mune ba mu nekké tout tank dan daano ko jog ñu nan japp len goné gi dana daanu neena bis mu fekk ci kanamu mam cheikh ñu wax lolou mu ne goné la de waye foori la goné la waye foori la kon melna kon lolou tubab di wax predestination dafa feñ fofu ci mom seigne sam du laaj kenn dara du def lo kenn dara suna le jëlal li defal ma fe beye bo nga xamne suñu borom bi defal na tawfiq baye cheikh mi nga xamni mom moy khalifa Seigne Sam dafa niko mi ngi ni dima deg ci télé bi lay waxe jëlal ma sama mbub mi wékkal mako ci portemanteau bi warlul na ci nit aljana dal di niko jëlal ma sama mbub mi
wékkal nako ci porte manteau baye cheikh djel mi wékk ko ci porte manteau dundu gu fess del borom joxe ko ci liggeyel suñu borom ci mbinde fi dekke won ay cion ak wéredi bañ taqo won ak mom nako noppalul waye mu fab ay geutam tek ko ci ngeeremal suñu borom ba taxna musla noppalu musla tayi musla toqi musla yokkat musla dacc julit ak mom bu fekkene xalat kat la day daldi xamne lepp luko dal mo gën ci mom bu la sun borom tegon tiss mu gëna metti fekk na dafa am bakkar yo def yo xamne dara mënu ko far luddul tiss yo ñu tek lako nima ko netale won amna benn bis benn wali yi di dox ba romb benn bëruf fekk waju jaamu benn wali yi di jaamu sun borom di jaamu ba naaj bi jot ko waye randuul di jaamu rek ci naaj wi bu ko rombe sun borom dal koy xamal ne ki bil wali la bo xamne maqama sangam moko téré nelaw mom lay sakku waye nak dana dund ñeen fukki at di jaamu yalla boba dana ci ag balade mu dem fi mu jëmoon ba dox soxlam bay wagniko dik fek gayne di lek ray waji ba diko lek mom wali bobu nga xamne waron na neewon na dund bi ñeen fukki at te dana am maqam bobu bam ko gisé nak diko gayne gi lek mu am ci jaax lool am ci naqar lool mu ub bopam ba nga xamne doyna war ta xamne liñ ko waxon xamne suñu borom ko wax te du dañ li mu gis itam xamne tek na ci beutam te mënu la dañ mu dem ñelewul mu guddé ñu xamal ko neko kok nga gisone dey gayne gi diko lek ñeen fukki suñu borom dafa xamne ñeen fukki at yoy bu ko jaamoon yalla yit dana am lu mu def ci njoom te lo xamne moy tax du ag ci maqama lenn mënu ko tax ag ci maqama nak lu gayne gi ray ko lek ko gis nak gayne gi ray ko lek ko mu dal di gis waaje nak wali bobu mu ag ci maqama mu kawé mom nga xamne moko taxaw di ñi ko señu waxe set bu tar la yoron nga xamne da daan sol lu mat ñett ba ñent mbubu garalo auto bi tisbar ci naaju tej wer yi ba nopi duggu ci tok ci naan leg leg da xana leg mu tané set bobu nak andon ak benen wop bo xamni ni ko señ bi waxe day xub tanki waye tam da doon lak ci bir leg leg sax man mësna ko fekk mu jël pousso jam ko ci tanki bu pousso bi genn walu gi mu mel lu koy wok yanam yu di newi leleg mu daan wax ni sax ma ngi yek ci man tawat jo xamni ci Tunisie la ma jar lon ba may jang waye musulo ko xam lulul mu waxtane ko ni rek ci duko daan waxtane ci kanam ku ne ci watam rek señ sa mastama wax ni man day ñett ñi bëgg na leen lool muniko ñett ñan munima yonent yalla Musa alayhi salam cheikh abdul khadir jilani radiyallahu anhu ak señ abdul han mbacke radiyallahu anhu muniko waw ñett ñi nga tann lu leen lu xewle lu xew munima ndax da no am jikko juba naw moy am nañu fit amna ñu taxaw takuté lu sumbu mu egg xol señ abdoulat xam nga yonent yalla Moussa yalla nakoy jangal cheikh abdul khadir jeylani mag ñu koy jagg bay señ abdoulat ñoko fekke xolal yoyu jikko nga xamni soko joxone aduna mu géré ko aduna waxuma waxi batin de waxi sayir la wax soko joxone aduna mu géré ko señ sam famu teggon señ abdoulat sorena Seigne Abdoulaye dit famu tegon Seigne Sam sorena biñu démé Kaolack duñ fa démon am ndial bay giri moñu joxone bo ben camion ben auto biñu wax ñu defon délégation dem ci ndial ma yann fa bëngon mu waron def conférence ci guddigal Touba Ndorong légui biñ yendo ci sarax sa bëngon auto bi delu ci ndax duñu defon délégation ñi andul mu delu ci ren mom wara fanan kérok seigne abdou kébé rakki alhadji ñu kébé mo ñu invité ñu dem réfé bu paré mu jox ko mercedesam autom ne ko doxal say soxla yépp mu ne ko man kay fimna awma yeen yitt sax xana dem famay conférence rek biñ défé conférence ba xey di dem ba xey bëgg ñibi ci mo wa day ñu jité ko ne ah seigne bi kët na ngeen ko fexé auto bu ko yobbu ndax auto bi ñëwon dafa déllu ndax dañu ñëw ci délégation doon jallisté auto ba déllu wër wër ki da bayag waji ñew ne ma dal auto señ bi la lañ bëggona jël waye xam auto bi dafa am
fi di mangi fi glouga am atira assurance dal di guenne khalis ni joxama ne wa dal kon xara ngeen jël ci nak ah yel dig ci auto ngeen pass ci man lool affaire bi dis ma lool ñu wax ko señ bi mune ah lool da amul manako legi señ abdou kebe mi nga xamne mom demb def na la won sax jël auto bi dox ci sey soxla pare dañu la wax ko mu yob mu dox la auto mune deer ep na def mané kon amna ku ñëw suñu mbokk mu ñëw Aladji Fallu jëg na fa dem kon mu jox la auto mu ñëw dédét nañ dem garage ñi ci kérok ñu dem garage xawla dugg ak taxi mbar bu doyo war bu waaw xamni ay jigeen lañu dendal mi ngi ngelaw di farfar ñëw jigeen kawal ñu wacc ñaarëm jëlati fa ñëwti ñaarëm jëlati fa ben taxi mbar bu yes bo jëm ci Touba way mané ah way señ bi li met na di li yoon doy rawar lool ah mu ne yi de amul solo de amul ben solo bi ñëwé ba garage ba bu bëgg jax mu ngi nañ dox dem kër Seigne Abdoulaye garage tuwa ci daru manan kéro fi lañ doxé bu kër Seigne Abdoulaye mu ngi nañ dox ma tal sama tanki ndax man buma daan voyage sax ci auto dama mané ba ci all bi damay wacc di dox ñu dox fofu kéro bi ñëwé ñi ngi fekk Seigne Abdoulaye fi kër Seigne Touba gi ci mbar mi bi ñëwé ni ko Seigne Sam moy ñëw mu ne may leen ma ba waxtaan Seigne Sam paré mu dugg ak mom ci biir ben salle ma yoro ko daal yi tok mo Seigne Abdoulaye ñu tok ci waxtan yag biñu genné dal xamna lam wax ni ci Seigne Abdoulaye ki xer yoy xer dafa bëggoon ma yendu añ manako dal légui yité mo bari du mëna añ mo jox ma juroom bi million ñom Seigne Abdou Khadir ma sama and ak mom dem fa bi Seigne Lamine Lo doomi soxna muslim ñu faatu ñu diko jaali kérok ñi ngi jaar kër Seigne Saliou Mbacké ambassadeur xam nga Seigne Saliou mom xaritam la won trop ñoo nekkone Tunisie kérok bañ fa jaaré ñu and ak Seigne Saliou kérok ñi fa fekk Maodou Touré bu doomi Seigne Adi Touré muy borom xam xam momitam ci ambassade di nekkone comme Seigne Saliou ñu fekk fa mo Seigne Saliou ñu and ak Seigne Saliou dem kër Seigne Abdou Khadir diko jaale ji boba Seigne Lamine Lo mom biñu démé kéro ñu fekk fa Cheikhou Nalo doomi Seigne Mokhtar Binte man mi bayila ci man ak sama baye ay doomi bayila Cheikhou borom xam xam la mu nga dëkk Daru Munan ci Touba ak Mustapha dem doomi Seigne Mat dem bu nekk ñaaré mu du borom xam ak Seigne Mustapha Lo magi Seigne ki Lamine Seigne Lamine mom gañ mom soxna musli kéro ñu lay fekk leen ci Seigne Abdou Khadir kéro Cheikhou Nalo mu ne ah Seigne Abdou Khadir jotay bi melni day beggon nañu té mënuñu ko am ndax fi dal borom bi xam xam rek ak ñu xam xam ñor ño fi nek rawet nak Seigne Sam Seigne Abdou Sala Seigne Abdou Khadir ne ko gess ne ko bindi Seigne Touba yi nga traduire ci nasara bi ñu ci yebal ñu sa baye Seigne Touba contane ci kérok loolu ak Seigne mom ñu and li ko Seigne Abdou Khadir wax ne ko sa ki xasside Seigne Touba yi ngay traduire ba ñi nga xamne dañu déggul dañu dégg nasaraan yi nga soti ci nasaraan ba ñi jang nasaraan ci jëriñu sa baye Seigne Touba contane ci man mi de wayon na ma waye nak man ma sagan wala sa sal misra samsin fil wara abadan qumlan ak dam qumlan misra sukin sab fil asli neel ma yalla bo dindi jant ci ko bindé fi ba melne suko suñu jaxaseek len wax feñ ku jëf ñu xam la suñu wajibillahi geejju xam xam la limu yoron adina seppa ci xaj docteur la tawati xol yi lay faj geej la won ñepp yi naan di duy di sembu ku weddi li da nga deg say morom tembu nday ji sheikh la won jaxaan te musuko boole ki jaxaan ku ma sa mar dik tank naan tank yobul sax njabot ñu naan mais fateliko ne ëlëk dana ñëw fateliko ne de nga ci sun kanam te kenn ku nekk da nga wet da nga tollu ci sukurat da nga ca nekk ba joge ci wet ci sa bamel sa jëf rek la cey fekk ndax al mom gënaaw Seigne Sam dal dama def ko ne mom aduna fi ndax Seigne Sam ni meloon ci aduna fi ci fi ak ci dama jël le kër gi waye Sénégal gi ak bitim rew ñep fu nek nit ñi do diko wut ci han ñew di sakku ci xam xam han mu jek rek dem gu bété
ñepp dal jaaxlé ak réccu la defon réccu ku nek réccu ndax señ fi fofaloon da ku nek yaangi dencion lo xamne moyigon lacc ko nang moyo lacc ko nang nang réccu ak jaaxlé la ñepp def du man nak ñepp la danaka lenn sax xamna ñun suñu gattu xel motax yu bari ndé yag nañu ko yegal waye bisbu bu mu amé mom do mënu ma té nat li dara ndax lenn mom da jaxlé asomé ndax daf lay asomé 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 nga xamné danaka da nga tok ay fan do xam dara ci li ngay dox jaxlé bi nga xamné dem nañ ben dëkk bu nek fi ci nga xamné ci dëkk mam seigne diko wax déppal nga xamné ñu bari bari fa lañ ko mëju gisé amna ben sëtam bu ñu wax seigne sarem mbay mo fa nek kérok biñ ko gañalé ba nopp bi ci suba sa ñu jaar ci benen dëkk bu ndaw yo xamné ay talibé fa nek fofu sax dafa daan jaar rek buñu démé seigne mor war ak mom sax mo fa daan waxtaan waye dafa jaar rek talibé ñaanal leen ñu dem ñam ñoko daan sakku waye kérok bi seigne mor waxtaané ñom ba paré seigne ñu seigne kon ñaanal kon nañ ko daan def rek mëna leen dédé bayal ma sanni ci kat ndax waxtaanu ab tagul waxtaanu ab tagul waxtaanu ab tagul mu ñett yoon kérok muy bisu dimanche wala altine dimanche samedi joji bañ daan ek ci dimanche jël gennad ndax am de bu doon jass kon nun nu am chance waye nak dadul jass motax mu yobbu khairun nas waw gam ak seigne mor kan la kagn la mané 14 mars mune ki itam 14 mars la mune wa mune ah 14 mars li ñu ko tek 10 na waye baxna bañ egg ci le 14 li ñu ko tek 10 na waye li mu ñu tegit 10 na takalena dom ak bay talibé ak serignam nit ak sopem serign sam waccu liggey ci yoonu yalla xandor de xana bu damme ci war waccna bay sam demna baram bamu dan toge ku dem fa wetna bay sam dem nga waye do fi joge ba mukk sey kaddu lañuy wetaliko buntu taxé ku ca taxaw bëgg dugg da ngay am ciabi am ciabi moy taxaw mala ubbe sam jangale lañuy gindiko donte tagonga kenn musul xalat ni bay sam dina dem bayuñu dundal dundugu tey ca barzak jannatu firdausi yalla na nga fa sax jale na la bay salam ak bay sheikh jale la soppe ak kep ku film bi neex dalul bay sam teddal noppalu sa jëf dotul fay yexeetal waye nak leg sombo won mako leg mu digal te lu ma sa digal ñaari bind na ko lu ma digal rek suma ko fatte ay war la yalla ma sall ala muhammad melu aduna ci tukki man dara safatuma dara ci et amala sadati lamati habil aladi alim kasamawati huqal buka Allah.
Touba li saxin bi hat kana mutazima wa wal muna